sargal leen te di leen ndokkeel ci at bu bees bi ñu jëm 2023 balaa may door maa ngi remercier di kontaan ci toute l'équipe municipale bi nga xam ne ñoom ñooy liggéey guddeef bëccëg ñu ngi taxaw di liggéey ak ñun di leen masawu di leen féliciter te di ñaan yàlla mu yàggal leen seen place mu barkeel maa ngi leen di wax yéen ñëpp merci waa Ouakam maa ngi leen di souhaiter encore bonne année 2023 bu nekk année jàmm année réussite pour li ñuy def yépp ñu réussir ko mu nekk année mbégte année naataange ak année solidarité te ñu bokk ko ñun ñëpp aussi 2023 nekk année bu déggoo année boo xam ne ñun ñëpp ñooy déggoo bokk ndey bokk baay pour ñu Ouakam ñu defee élection yi installation officielle passation de service yëpp dafa nekk que année 2022 bi ñu jàll dafa nekk année bu yëngatu woon te année boo xam ne aussi dafa bari woon ay émotions moo tax malgré tout ça yàlla dimbali nañu ñu malgré les difficultés yi ñu dem ay difficultés techniques difficultés financières yàlla dimbali ñu ba nga xam ne def nañ ay jéego yu bari ci ay secteurs yoo xam ne vraiment secteurs yu bari ci biir commune bi avancé nañ ci tuuti te feexi fan dinañ ñëwaat en détail ci li ñu jot a réaliser def benn bilan d'étape bu ñu leen proposé et puis wax leen aussi fan lañ jëm ak lan la ñuy mbébét pour 2023 bi dañ bëgg a continuer investissement yi dans les secteurs prioritaires yu mel ni santé lu mel ni assainissement lu mel ni formation lu mel ni cadre de vie bi donc yëpp ay projets yoo xam ne ñëpp dinañ ci gis incha allah seen bopp donc fi mu nekk ni li ñu leen mën a wax rek mooy am na ñetti projet phare yu ñu bëgg a def ci 2023 bi moom mooy li nga xam ne moom lañ teg suñu plan triennal d'investissement mooy la reconstruction du foyer des jeunes dañu bëgg foyer des jeunes bi ñu tojaat ko complètement defar foyer des jeunes bu bees extension du réseau d'éclairage public bëggoon nañ vraiment affaire lampe kenn dootu ko wax ci Ouakam ñu defar ko yëpp bu baax benn terrain en gazon synthétique projet yooyu ñetti projet yooyu dañ ci yokk yeneen projet yoo xam ne ñoom seen étudier seen xaalis yëpp taxaw na déjà financement yi am nañ ko te ñi ko war a tabax aussi xam nañ ko mooy reconstruction centre de santé pavage aménagement axe routier yi tali yëpp seen boor yi dañ ko pavé defaraat ko xaalis boobu aussi taxaw na entreprise yi aussi taxaw nañ renouvellement du réseau d'assainissement bi nag xam nañ yéen ñëpp moom mooy seen mbébét bu gën a bari assainissement bi dañ ci xar suñu tànk tubéy def lu mag pour def ko vraiment ku mu nekk histoire suñu gannaaw aussi beneen fi ñu war a dem mooy le plan de circulation dañ teg benn nouveau plan de circulation ci Ouakam boo xam ne embouteillage yëpp dinañ wàññeeku donc te actuellement commencé nañ des travaux yu mag li ñuy wax travaux de grande envergure mooy par exemple là commencé nañ def taliwaat axe yu mag commencé nañ tey Mamel jëm Brioche Dorée bu ngeen fa rombee dinañ gis ne travaux yooyu commencé nañ te dinañ gën a law ba dugg ci biir Ouakam yëpp ba ñu defaraat tali yi ba ñu baax parce que fi mu nekk nii tali yi tamit dafa nekk seen principal problème maa ngi leen di owaat encore une fois si ñu boole xol yi nekk benn bokk ndey bokk baay pour liggéey suñu Ouakam ndaxte loolu moo ñu fi teg maa ngi leen di gërëm di leen sant te di leen ñaanal encore une fois année bu baax année bu neex te incha allah changement yi ngeen mbébét si ñun ñu mën ko réaliser ensemble jërëjëf wasalaam. No more champagne and the fireworks are through. Here
the end.